الله أكبر كن له كي يا كر يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi leen di nuyu yeen ñepp nawel islam sel bobu di nuyu monsieur le ministre di ko féliciter ci waxtaanu am solo wi mu def bu riche wi kontaan nañu lool te nañu yàlla fayal di ko sant di ko gërëm di ko mastaw coono ci déplacement bi ak coono bi mu toggoo ak jël taam préparé tem bi ñëw def si ko danañu ko yàlla fayal. Di nuyu mouvement des femmes Jamaatul Rahman di ko jaarale di seen amir ak seen bureau national di leen wax ne ñu ngi leen di jaaraamal yenn yàlla taxawul leen boppam yenn yàlla fay leen. lii ngeen def ba ngeen ko tàmbalee ba léegi ñu ngi si jeego yi ngeen di seq sonn ci lool muy lu am solo lool def ci seen waxtu comité préparatif bi nekk ci di liggéey wax dëgg yàlla ba mu agsi fii tey loolu yëpp yàlla gis na ko yenn yàlla nangu ko yenn yàlla fay leen leen jaajëfal yéen ñëpp. Di nuyu kilifa yi fi teew sànq maa ngi wax Bakary Diakhaté bu la wax Pape Niass wax imam Pape Niass mais ba léegi gisu boobu bu doon sama sago ngeen tegal ma ko fii ci kanam. waaw baax na waxal waxal oustaz Ousmane Cissé waxal imam Ousmane Cissé oustaz wala imam Ousmane Cissé ba léegi waaw kay man sama oustaz personnel waaw ñoom ñoo may jàngal ñoom ñu ñëpp di jàngal seen association jamit chambre islamique ñetti at ñeent juróom ma doo ko tox ci yeneen at lu ma nangoo nga sàllalu ko oustaz Ousmane Cissé waaw kay wala imam Ousmane Cissé. Kon ñu ngi nuyu imam yi Diallo yëpp di nuyu kilifa diine yi fi nekk yëpp mu ngeen ko xam ne Kaolack dëkk kilifa diine yu bëri la ñu ngi nuyu ñëpp di ko jaar ci imam Pape Niass di ko teewal ak ñi ko fi teewal teewal fi nit les imam ki ma bokk ci di nuyu ñi fi teew yëpp bëri na imam Abdoulaye Sall maa ngi koy gis imam Ibrahima Gueye maa ngi koy gis sama promotionnaire yi ñu ngi fi toog imam Makhtar Ndiaye mi jiitu ci jàng ndoog bu ma toppee kaw wax di leen nuyu fii la conférence bi yem ndax fii laa dëkk ñu ngi nuyu waa Kaolack ñëpp kuñ ci dëkk kuñ ci dëgg yëpp ñu ngi lay nuyu di nuyu waa région Kaolack ma génnee biir Kaolack sama mag Alhaj Diouf maa ngi koy gis Ndiobène Talaire Amar Thiam Thiamal Kër Souleymaan maa ngi koy gis maa mbiram Sow ci Ndiase du ma wax ngay ñeen Ndiase laay wax di nuyu waa Goudaye Séeréer ak waa Posré nuyu xutbu Cheikh Ahmed Thiam nuyu Terme Diébel nuyu Cheikh Ibrahima Faye ca Pagne ma wax Terme Diébel moom ak ñi ma gisul ci waa Saloum di nuyu sax suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Cissé di nga ne doomam moo ngi ngénte tey ceebu alhamdulilah yàlla ma nga ne ñu jaar ci ngénte kon ñu ngi nuyu waa région Kaolack yëpp ñi gis ak ñi gis ak ñi gis Cheikh Aly Ndiaye dégg naa ko ak waa Ndofane yeeg waa Nioro yeeg waa Saare Bidji imam Yoruba xam ne moo Rahman ci région bi ñu koy nuyu Cheikh Chérif Diao ñu leen di nuyu bu baax ak jigéen ñi Kaolack yëpp ñu leen di nuyu
amira ak ñi ci dopp ñep ak ñeneen fekkele ci ci gawlax mo neuy sama soxna bala bako faté maak mom wa gawlax lañu te ñoo andi joggé Dakar ñoo ñu ñak bu rafet bu baax waaw ko ma defa ngalene wu len ma def mom la andal ñew bi mu ganene momu jox xeer te papa mo ma defal ndik mama salat ko ben ko yoon ñu tan waaw xex be la ci ni commencé na ci dara ma sha Allah ay bi neex na hein ndik li ma sha Allah li nga sol jek na waaw jigeen ñi véras bi ñi gëna wax ci le ministre moy dañu sonnati goor ñu bu ngeen wax ni merci waaw nañ ngoy yass bu fofu yow la fofu la commencé bu bëgg ne ngeen changé ko li ci dess neena ñu reer dox yi jigeen ñi neena ñu reer dox yi dañoo bëgg mu dakk der ne ma ngi dem kër diw bëgg tuñ ko dégg togal sa kër du yéena ko wax yéena ko wax jeexna waaw légui ma dafa dugg sama ko man sa gannaaw man sa gannaaw الحمد لله كون نيغي ام بكت بوك يين جتاي بي دي نيان بروم بي سبحانه وتعالى لي في ديف ييب يال نكو نانغو يال نكو باركير مان تي سوليوشن يي نادي ما واخ لو غناو سما انتروداكسيون بوبو بن حديث سك لا تي تيكست تي سوليوشن يي ديبار موي دانيو ورا ييك نين نييب ني ريسبونسابل لي ci out solution ci li xel kenn ku ci nek ak fi ci sa responsabilité toll kullukum wa kullukum ar-ra'yati yonti boko wax ku ci nek responsable ku ci nek sa responsable dinañ ko laaj mbir yi bu problème amé buñu out solution kenn ku ne japp ne diw moy problème bi solution du am da ngay japp ne yow yaay problème nga commencer solution yi ci solutionner sa problème yi nga am waye and ak nit ñi rechercher ay solution indi tek ci penc bi kon ñun ñep responsable lañ ci wut solution yi pa alors lolu ci wesso solution yi dama ko xaj ci ñaari méthode yuñ ko wara solutionner dama ci dugg directement ci ñaari méthode méthode bu ñëk bi man ko tuddé الطرق الوقاية طرق الوقاية ولا الطرق الوقائية مانام اي سوليوشن بريفنتيف خديكو بالا نغا لاكلي لي ما نجي واخ فوف موي با ليغي سي نيت ني امنا ньо خامني لي موسي لي مينيستر دون واخ خاموني ني صاح اي ريسو سوسيو امنا دو جيخ ييغوني صاح لي خيو سون فيكون في ني توك دي واختان داني نان ني لان لا نيو واخ ba legui ci senegal bari na ño xamne amuñu portable bu am whatsapp buñu amé whatsapp té lañ yëm xamuñu youtube xamuñu facebook xamuñu twitter xamuñ ci yoy dara li ngay wax ils n'ont rien compris ñoña nak ben mass bu yaat na ci senegal ño xamne dañ leen wara protéger waxtan ak ñom ci tém bi ñu xamné ha li amna ñaaw lako ba buñ togué ba yi ak ci ñom ñu né ah li lañ ma doon wax ñom duñ ci dugg amna ño xamné amna ay portable mais liñ ci liggéey lu mënta ñak la lu limité wala ñu yëm ci loola li ngeen di wax payoru mi xamu ci dara xam nga ci dara la dé jeex na pa bi nek sama wét
amna portable mais yi ngeen di wax ni sax mom xamul lan la yegut ci dara xamul ne réseaux sociaux yi amna ay violence ci ne ko kitam dañ ko wara waxtan ak mom den nga defal ko ay garde-fou yo xamni bes bu demé tombé ca nanan ah li lañ non wax mu dal di koy dindi sanni fele bu ko defé du ci dug lool moy li ci jitu lool nak ci masjid préventive yi lima waxone sank ne ku ne responsable la ñun ñep dañ ci wara bay suñu waar imam yi khutba ci def ci ay conférence comme ni mouvement des femmes def de nga état jël ci ay mesuresam télévision yi wax ci réseaux sociaux yo mi ko xam sax nga wax ci mesure préventive yi ñuy def bo violence bi du am alors ci réseaux sociaux yi éducateurs yi école yi enseignants yi ministère de l'éducation ministère de la culture kenn ku ci nek def ci sa bay ci sa war ngir ñu aar nit ñi ci yoyu nga xamne mom lañu tuddé violence ci réseaux sociaux yi lolu suñ ko défé man na am mu jur violence bi bu dootu feñati wala dina xat du contenir yaatu parce que wax na fi sank na dañu dugg ci auto bi muy daw vitesse bu ëpp ñun ñep ñu ci biir mënutuñ ko freiner té amna mur buñu jakarlo bu ci mbeuké dina am problème ma ngi fatlé ko biñu nekké ci daara ja yag na ay 68 69 dafa am gënne goor bo xamné dafa yoron 46 auto yu yag yoy bu daan ñew goor ko sant job ndax ñaayé ni am luñu wax bu daan ñew ba jup dëkk bi daan kalal leen ma ku kal dërëm nit ñi ñëkkalante xeer yi ak banti sann ci yoon wi auto bi bu ci yégué yégaat auto bi taxaw da amul fara auto bi ni réseau vitesse bi muy daw dañ koy kal ku kal dërëm waaw yalla ko yalla yërem gañu na koor gi cheikhou diop chauffeur yu yag goy la wor kon menes nako freiner bu kenn ku ni joggé jël benn bant benn xeer yaa ngi dégg benn pneu bu yaq benn weñ sann ci yoon ni auto bi faaw mu dal ci dal di freiner par force mu neex ko wala mu naqare lool moy mesure préventive ñun ñëpp nak alors ñoo ci wara taxaw pour lor lu am kon conscientiser nit ñi la laaj éduquer leen la laaj waxtaan ak ñoom informer leen ngir ñu mëna taxaw ba ñi mu aggul ci ñoom du ag ci ñoom wala buy ag ci ñoom ñoomit dinañ mëna du leen mëna gaañ benen bi ci dess moy at-turuq al-ilajiyya mesure yi ñu wara jël ngir safara effectivement violence bi nga xamne amna ci réseaux sociaux yi té kenn mënu ko daq dafa am ba paré li ci jitu nak moy cause yi liko waral ñu xam ko c'est le ministre ñew na ci wax ci cause yi lan mo waral violence bi am ci réseaux sociaux yi té violence bi ñun ñep depuis quelque temps sétlu nañ ko té ci milieu yeb la am bu dé ci diiné ji violence da fé am bu metté ci diiné ji bu dé ci côté société bi violence bu metti da fé am bu dé ci politique bi violence bu metti da fé am yi yépp nak gannaaw amna ba paré war nañu xol liko amal lan la motax dina tuddu fi rek yenn ci yiko amal tuddu bu gaaw ma continuer budé liñu tuddé al-ghulu wa tashaddud wa tanattu' fi ad-din manam uppal ci diiné ci position yi ngay jël ci say taxaway té lool borom subhanahu wa ta'ala moko wax ci al-quran la taghlu fi dinikum al-quran ko tuddu bu len uppal ci diiné wa yotti yalla ibrahim ba muy ñaan dafa ñaanon yalla musal ko israfana fi amrina uppal ci sunu mbir kon uppal ci diiné da fay am uppal ci diiné toujours buñ ko waxé nak ñepp la concerné tout ñepp la concerné ñun ñi ne ci association islamique yi la ñëk tuddu daf ñoo concerné ñi nekk ci tarixé day na concerné fu ne sofa démé dañ ko fekk ay maram ak ibrahim ño xamné yëmu ñu fiñ leen wara yëm la ñoo dugg ci auto bi
ñooñu gaay ñun ñep nekkuñ ci auto bi dem ministre ñooñu ëppal rek nekk bi auto té faaw ñu dimbal leen pour auto bi mëna freiner fepp la am deng nga alors am na ñoo xamné seen yi dënd mo xat dafa am ñoo xamné yalla leen may ñu yaatu dënd am ñoo xamné dañoo xat dënd mënu ñoo supporter kenn ku uté ñoom ci li ñu comprendre ak ni ñu déggé ak ni ñu jëfé suñu benn maam daf ñu wax né dafa dem mak yalla ko yali ram gañu na mom ma doon netti lool kenn ci ñoom ci ay moromam laj salum sall fa li ci bir salum mo dem mak néna bi mu démé mu kabbar di julli takusan biñ selmalé am ku jog kabbar néna ma xëcc ko né ko la salatu ba'da al-asr gënaaw takusan kenn du julli néna waji fël sama loxo julli ñaar rakam selmal nema hal anta mulimun bi jami' ahadith ar-rasul nena manuko la hal ta'rifu jami' al-madhahib al-islamiyyah nena manuko la munema if'al ma tafal watrukni ndax xam nga hadith yonent bi yeb nema nako dedet ndax da nga xam ngir l'islam yeb manako dedet munema defal li nga def te bayima nena ma jang ja ñun senegal lol moy suñu problème imam bu ci dugg ci jaka juite nit ñi joom def li nga xam su paré jakki jol ki ne li la waron def ki ne li la waron def ki ne leen neen ko imam li nga def lan la foko te mo wax len lim def rek mu jeex ñun nak duñ def lool manam ñun dañu ëppal ci diiné ba nanguñ ko uté ak ñun ti ñuy gisé paye ñeek fe tek seen loxu seen dënd ñaat yoon nga tek seen loxu seen dënd ben way jumku la wala ñu door la yeen nga daanu parce que da nga xam du kep fi senegal amna jakki yo xamne liko tej eta tej ko ñi wax nañu wala dalil ñi ne amin ñi ne amin ci ko waruñ ko wax ñu tej jakk dama joxe exemple rek manam diine ji ñun ñepp ñoo ci eppal bokku na ci eppal gi nanguñ ko wuti ak ñun te saabay sax dañ dan wuti diine ji dama wax ne l'islam ay ngeer la budé ci fiqh budé ci walu pass pass ay firaq la ay ngeer la ba légui budé ci tariqa yi ay turukh mo fi am turukh boy nan da nga nan turukh sofiyé ah manam nuñ koy tudé dé hein confrérie wala tariqa yi ngay wax tariqa yi té tariqa bu ci dafa am lo xamné mom lañ ko xamé lool la xam lool lay def su féké da bëgg ñëpp tunku ci tariqa amna problème mën té né té du nekk mukk so bëggé ñëpp tunku ci ngirum malik du nekk mukk non la yalla bindé nit ñi lool moy li am alors bokk na ci likoy indi so démé ci politique bi liñ tuddé at-ta'assuf istimal al-haq monsieur le maire dafa yakane gëna moy monsieur le maire fi amna autorité ci ñëpp bala nga ngënté sax da ko waré par force lool moy ta'assuf istimal al-haq limu am ci haq mu dépasser fim ko warone utiliser mom boko defé nit ñi té riposte wax la ñu juro ñu jëndoñu momoñu yamal ci li loi bi jox ñun ñëpp kenn ku ne ci politiciens yi fi ko loi bi yam lo ak lim ko may dafa bëgg jël li ñu ko waxati wolof jël fepp jël fepet jël lo momut lolu boko defé ci walu politique mo xam da nga nek parti au pouvoir wala da nga lek ci langu opposition bi problème ngay indi ak ko mëna do problème ngay indi ñak yeek responsabilité leg leg moy jur yenni wa leleng ngay def ko xamni dan man sama yoon nekku ci wa awma jabar awma dom ko amul jabar amul dom yoon nekku ci dara lu ko neex def fu ko neex yenn fu ko neex fanan lu ko neex wax lan moy ñak yeek responsabilité kaddu gi ngay wax man na tal abnabi fa inna mu'zama an-nar min mustashkhar ash-sharar bari na lak gu am lo xamne comme ni ko waxe ci salum xeb sa xal mu lak sa dagga li nga bayoon yep mu lak ko donc lolu da fay indi problème leg leg jeunesse bi ñak maturité ñak ñor dañoy yaakar ne lepp mom doole la waaw lepp doole la lepp dañ yaakar ne mom force la waaw lepp doole lañ koy defé bo defé lepp doole nak keneen def am doole mom itam bu ko defé violence alors judd yi moy yi ma doon juñji rek en détail ci né alors da fay indi violence bi légui nak suñu ñëwé ci
détail suma ñëw ci détail lé dama ko doon jënd globalement suma ñëw ci détail yi teunk na fi 18 points su ci xajé baxna su ci xajul ñu xamné li ci xaj rek lañ ci mëna def 18 points yo xamné mom lañuy safara violence bi 18 points bi ci jitu moy tarbiyatun nas tarbiya imaniyya nit ñi faawu ñu jangalat den yalla jangal len gëm borom bi subhanahu wa ta'ala jangal len gëm alquran jangal len gëm yunus yalla muhammad jangal len gëm ndogal jangal len gëm bes penci ñu xamne dañ len di fay fofa so jangé gëm su fekke réer nañ ni ci gëm kulena ma yulfuzu min qawlin illa dahi raqibun atid di nga baye xel ci li ngay wax buñ dene ta'lamu ya'lamu khairu al-ayr wa ma tukhfi as-sudur di nga baye xel ci li ngay wax xalat bala nga baye xel ci li ngay def wala li ngay wax yalla lo def xamnako te dina la ci fay waaw fama ya'mal misqala dharratin khairan yara rahman nga ko wax nit ngeemam gi defar ko ba mu freiné wo yoonu bi sallam limu wax ne nit ñi li ëpp ci leen duggal safara moy seen ngobé fu lamme seeni wax mo ëpp ci leen duggal li leen duggal safara jangal la yowmal qiyam say cër yëpp dañuy wax say loxo day wax say tank wax sam der sax wax lolu kuñu yar ci gëm ak li gëm la ci nit ki insha Allah ta'ala agit man da ila dalala كان له من الاثم مثل اثاي من تبعهم او كما قال صلى الله عليه وسلم كو خامني دا ngay wote ci lu bon da ngay am bakkar kula ci wusi am bakkar legi yow mi dugal ci réseaux sociaux yi lo xamne da fay jur violence fi ba yawm al qiyam man nga ben wa utiliser ko def violence ñu bindal la bakkar lool ni ci mëna freiner nit ki mo ñu defarat ngam yalla gi te ñun ñep ño wara defarat suñu ngam yalla ci côté bobu benen bi ci dess moy deuxième bi adamu ta'arud lil malafat al madiyah allati ta'arud laha yuaddi ila al balbalah wal unf wal sa'r wal baghida barina ay dossier yu fi nek yo xamne heure xolal wessuna le wessuna bu yag xolal digante sunna ak shia شيعي بالليغي نيغي في نيك تاخاول سيدنا ابو بكر وعمر اب تريبنال دي لين اتي سونو كو واخي سي سما كانام داماي دال سي سين كو تي مات دي 14 سيكل كون دوسيي يو بري يو في ويس تي سونو سوسيتي بي نيك سينيغال برنا اي دوسيي دي يو خامني سي استوارو سينيغال سي كري ديني سي اساسيون اسلاميكي سي فامي ار بوكو لاري ريك فيولانس جو مونو سي دارا وا بير كير غينا نيك صاح امنا كو خامني بي في يايم دي سي سي kérok histoire dafa am ci kër gi boko netélé kër gi tass sa mam li tax mu joggé sen dëkk ciossane taxu ci benen dëkk heure boko netélé violence judd kon nit ki nekkul né lum xam rep da koy wax dossier yi fi am ci histoire romb nañ koy teural nañ ci nopi nañ ko bayyi mu jaar sa yon nekku ci ak alcorane man leg leg damay jaxlé ñun 95% musulman lé القران داف ني تيغال بن ريغال مسلم مينستر تلك امه خد خلد لها ما كسبت ولكم ولا تسالون عما كانوا يعملون القران ني ويسون سين دوسيي داف كو تك نلا ньо ني ويسو ناي لا ني ديفون ньоم لا كونسيرن لو بون لا ني ديفون ньоم لا نكاي لاج يو سين دوسيي كين لا كو لاج لو تي ديلسي لو تخ نغي تي ديلسي لان مو تخ نغي تودو دوسيي يوي motax mag ni dañ wax ne goné gu rew dina dégg ci penci mi lu sakki nopam dé manam lool moy bo andul ak yarak téggene bu la mag ni netélé ce dossier demb bo ma tul du bax ci yow dé kon dossier yi wessu nañ koy ték nañu def ñun liñu yalla sante fi du tribunal bo xamné yalla daf ñu fay indi ngir ñu atté diw ak diw ak diw ñoo ñu wessu nañ seen dossier mu ngi yalla ñettal ba moy adamu tadakhul fi al-umur al-aamati li ghayr al-mutakhassisin ni état bi doxé dara la ci xamul musuma nek ministre de la culture musuma téwé conseil des ministres je n'ai rien compris
ñun nak dañ fiy tok bu bu conseil des ministres paré ma taw fi man di ci wax té yalla xamna né fekkewuma xawma yeguma tinuma dossier bu né nañ ko bayé ñékk xam ñu wax ci lool lañu alcorane jangal fa iza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi wa law radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amr minhum la 'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum dul lu jog rek ku nek wax ci nagn ko baye responsable nagn ko baye ñi ci spécialisé nagn ko baye borom xam xam ci domaine ba nagn ko baye dirigeant yi ñom ñoo ci wara addu ñu addu ci mu jeex mais fim ne ni ñun ñepp procureur lañu juge lañu juge d'instruction d'instruction lañu premier cabinet lañ deuxième troisième lañ lu ne lañ ak entraîneur football mu ngok entraîneur football lune ñun ñepp dañoy japp la spécialiste lay té li ngay wax bo motul culture générale nga ci xam wala information yeen ja xam sax wërul yeen du sax waxon nañu ne kafa bil mar'i ithma an yuhaddisa bi kulli ma sami'a doyna mana wax lulul deug lo deug wax ko lo deug neti lolu nañ ko baye bok na ci atakhalluq bi akhlaqi ashabil azaim nga jikoy nit ñu tedd ñi borom jikko yu magi alcorane dafa am jikko ñu jangal da bokk jikko yu bax yi jéggalé jéllalé faté baña mer té sa mer ana ñu nak jikko yoy yeb itfa billati hi ana ñu nak itfa billati hi ahsan ana ñu nak wal kadhimin al ghaiza ana ñu nak fasfahu fa'fu wasfahu jéggalé len jéllalé len ana ñu nak wala man sabar wa ghafara in dhalika la min azm al umur nañuy jéggalé nañuy jéllalé nañuy faté nañuy dégg fanaru dégg fanaru ba sallam sallam moy ben way dila wax lu neexul nga melni déggo ko nga melni da nga tax faté ko dool lu ne lañuy tontu dool ku jog wax la dara rek nga tontu ko tontu wante baxul day yak nañuy jéggalé nañuy jéllalé bi ci top moy andal anfa madmumun shar'an wa laysa halan wa inma al hal fi rifq liñu tudé violence l'islam daf ko ngagne tagguko violence yentou sa xam daf ko ngagne tagguko violence du solution problème la du solution problème la yonti bi limu tag moy ar rifq moy dal noy sewqal yermande mom la tag gis na fi ma ci accé sax dama dem genné juroom ben hadith tek way waxtu yi xaju fi dama ci tuddu ben rek ana aisha radhiyallahu anha anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala inna allaha rafiqun yuhibbu ar rifqa wa yu'ti ala ar rifq ma la yu'ti ala al unf wa ma la yu'ti ala ma sawara muslim yonte bi sallallahu alayhi wasallam neena yalla dafa beug rifq moy contraire violence deng neena rifq lim ci joxe lim la ci jox du la ko jox ben yoon ci violence wala ci lul violence lol ben la ci mu waxti inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wa la yunsu min shay'in illa shana rawahu muslim lim di rifq moy contraire violence lu mu nek mu rafet luñu ko genné mu ñaaw kon violence lu mu dugg mu ñaaw ak yeneen hadith yo xamné mo ngi ci ben misal rek yaronte bi sallallahu alayhi wasallam tay ku ko defoon séréri duma la parce que séréri violence mom ci séréri la jundu wala non séréri hein kon non tigi ah gorak pel bi ko confirmer nako xaral yonentou bi sallam tok na ci jakka mom ak sahabam ben ci sahaba yi jog dem ci ben koñ ci jakka yi tour ndox saw fa morom serere mi jog ay ngor ay mune len daw bay len ko moteli sawam saw ba pare mo woko mu ñew mune ko fi jakka la neegu yalla pour jaamu yalla julli ak tuddu yalla jang alquran ak yoy lañ fi def mais duñ fi def duñ fi saw ak duñ fi def lool waji dafa contane ban ko allahumma arhamni warham muhammadan wala tarham ma'ana ahad yalla nak ma yeureum mak yonent bi bu li ramati ken ko dul ñun
gaay nar nañ ko violence door ko xolé li yoonte bi sa xam ni mu def rek ak nim ko jubante wa legui waxuma jakk de fi rek ñuy tante ni ben way ñewon bëgg cioral fi rek naka lañ koy def dañ koy door wa تجنب ما يجر الى العنف من استفزاز الناس او سبهم او طعنهم والاعتداء عليهم في انسابهم وعائلاتهم ومعتقداتهم وقالتهم وسادتهم مويت لب لو خامني دا فاي اندي فيولانس يكو اندي برنا مو ساغا كليفا جامبور مو ساغا سا كليفا nga khas kelifa mu khas kelifa nga wax ci pass pass am wax ci sa pass pass yoonte bi nek na mak mo ki sahabam yalla wax na ni wala tasubul ladina yaduna min dunillahi fa yasubul adun bi ghayri ilm bu len ngagne xerem yi su ngeen ko ngagne ñu ngagne yalla te duñ ko tek ci xam xam nopi len ci kon duul ne lu ne rek man na ko wax luma nakare rek wala baqul rek man na ko wax borom xam xam dañuy wax ne aye bi ak yi melni mom ci la borom xam xam yi genné ben qa'ida fiqhiya muy darul mafsadati awla min jalbil maslaha li dang koy def ngir djegn lu bon baña am nopi ci mbir do ragal la jeunesse fimne dañu japp ne bo waxul da nga ragal tapet nga da nga ragal Macky Sall mo tax ñi moko wax deug ya xi Macky Sall bu mu ko waxe deug do fa nek li da nga bëgg bu ma genné ma jox la contrande ban autorité nga am ci man bama lay jox contrande am yonenté ñew na yowmal qiyam dekk mom kenn du indi walé kenn ben talibé amul kenn wuyso légui kon yow mi wax deug ak kam koy wax nit ñi duñ ci sédé mu nangou ko du ci charte waxal deug rek té waxé ko niñ la ko wara waxé na yunt yalla Moussa la ko wa yalla waxon bo demé ci Qur'an fa qul lahu khawla layinan légui yow xam nga jeunesse bi luñ bëggam buma waxé Oustad Ahmed Tia moko xawlan anifan wax ju deugar ju and ak violence imam da ngay fonto nit ñi sa sikim bi dafa gatt waron na rombu fi am nga juroom ñett fu kat ba jëm juroom ñeen fukku nga am sikim ju gatt dedet su fekke da koy wat na imam yow sa sikim bu dul la xana ma ngi yoyam amo lu bari mu ne man de li la mësa am mësuma ko dag ma xamni sikim bi da gatt rek mu jëw ñu avance wala dang ko mësa wat mësu ko wat da gatt rek ndaysan matalna ban ma tuddu point ben par point deng benen bi moy al adala justice faw mu am ci dekk bi bu justice amul faw violence am benen bi moy nañuy xol li may def lan la meuna jur ci ak yak euleuk comme niko imam shatibi waxe an nazar ila al ma'alat al waqi'ati aw al mutawaqqi'ati mu'tabarun shar'an li lan lay jur nga xol ko sa kem tay katan ndax mu baña jur yaq lol sharia dako considere bi ci res moy adam nakhli kalamin fihi 'unfun aw tajrihun lil akhirin lo jot sa video rek dal dikoy partage bi mo ñu gëna ray man de kuma partager lo xamne xamna ne baxul dama koy supprimer dama ko partager de len supprimer lepp lo xamne man na violence wala mu man ko jur benen moy tarbiyatun nas ala alwasatiyya nani yar sunu bop yar sunu njabot ci liñu tuddé diggu doomu wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan diggu doomu dafa bax lu ci nek nga nek ci simile dafa bax bi ci dess moy nañu bayyi ma wax depuis 2015 monsieur le ministre wax tay ñu dag sama waxi 2015 di bo le waxi monsieur le ministre bi wala sama audio 2015 bi ak bu audio monsieur le ministre tay dal likoy faslanté duggal ci vidéo yoy mu melni monsieur le ministre bu muy wax tay man mom la don tontu 2015 midi du ben tabil ko waxe du ben sujet du ben condition yiñ ko waxe won du ben mu melni nga ne wala legui nak Abdoulaye Lam man lay fonto koku moy kan sax fekk mom yegul tin waxut la won benn way la don waxal
bokk na ci ma wax ak yow ci privé nga jël ko dugal ko ci penc man gan la damay wañi di bolé fi ba tak jant bi so heure ma julé baxna li ci dess moy état faaw mu jël ay matwaaya teural ay loi di sanctionner yi aw yeb mën ta ñak ci penc yalla sax dafa ne sérieux buñu sakké nañ dag sen loxo donte ñun police suñu naguma mi séré di sen mam saccion mom lañuy récupérer soit ñu yaakaane ñun dañuy sacc sanction mën ta ñak ci penc mi faaw ñuy sanctionner donc sama temps jeexma kon dal responsabilité bi c'est partagé nañu jëfé lepp lo xamné mën na tax violence du am solution yi nga xamné mi ngi fi té mëna tax mu joggé fi wala mu wañé ko nañ ko def di santat mouvement des femmes di len gërëm di sant suñu panéliste di len gërëm di sant wa kawal yi nga xamné ñoo accueillir ñom ñep di sant yalla ci jotaay bu ñu mel assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.